Bienvenue dans votre service jaay ak jënd ci diggante Sénégal ak Amérique da ngeen nekk Sénégal wala ngeen nekk États-Unis d'Amérique bëgg bokk ci sunu service jaay ak jënd bi nga xamante ni bii lépp luy jóge Amérique wala muy jóge Sénégal ba ci biir Afrique noppi nañu ngir indil leen ko lépp lu baax te garanti te am qualité ordinateur portable machine à laver cuisinière frigo baax frigo mini baax lépp lu jëm ci wàllu matériel électroménager ba ci sunu ay xeetu téléphone portable lu ci mel ni ay iPhone lépp luy jóge Sénégal wala Gambia jën ba ci géej gi Dakar ak buy lu ci mel ni ay tenue traditionnelle ba ci ay costume africain bàyyiwuñu benn yoon jigéen ñi sunu service bii nga xamante ni bii lépp lu jëm ci wàllum jaay ak jënd ci diggante Sénégal ba ci Amérique noppi nañu ngir taxawu leen bu ngeen bëggee jokkoo ak ñu mën ngeen ñu woo ci 78 603 53 53 wala ci +1 470 885 68 42 8 jaay ak jënd sénégalais USA no far. ko cer waril mandapli cala daw ba dugu mbako jogege cala walu ma cerno ne ko cer waril mandapli cala daw ba dugu mbako jogege
ndapli cala daw ba dugg mbaako jege cala walu ma cerno ni ko cerwari ma ndapli cala daw ba dugg mbaako ngiri sa soxna jeng si lali baasi bamba ko salmo yàlla feeñ na foofa njaxate jege cala walu ma cerno ni ko cerwari ma ndapli cala daw ba dugg mbaako ki fi feeñ ba leeral jamono soxna Faati Jaxate Jaxate jóge cala walu maam Cerno ni ko Cerno ndabule cala daw ba dugg mbaako nu dugg waaw barke mbay mu dagan fi mootu asërgëm yàlla yàlla doole Jaxate jóge cala walu maam Cerno ni ko Cerno ndabule cala daw ba dugg mbaako mbaako saako mbaako ñaa Sëriñ Saaliw tukki ba liggéey ba ngi dama kile Sëriñ Saaliw waab li yàlla ilma sahil hawal amal Sëriñ Saaliw asalihan lasi yukammilu amal Sëriñ Saaliw yéenay sëriñ bi yàlla ndam ci ji jamono jóge cala walu maam Cerno ni ko Cerno ndabuli cala daw ba dugg mbaako ko wayna yaram bi yawo dadi wo fi tasngir tawfiq imama wayen ko wayna yaram bi yawo sali wo fi tasngir tawfiq imama nangi ñëw leen bég leen yawo dadi ñoo fi tasngir yoon wi te yes na wayen ko wayna yaram yawo sali wo fi tasngir tawfiq imama ndamba yaay ki waral satulil ki li jëf ma Sëriñ Bamba yaay ki waral yaa jugle magal Sëriñ satulil ki li jëf ma Sëriñ Bamba yaay ki waral satulil ki li jëf ma Sëriñ Bamba yaay ki waral satulil ki li jëf ma yow rek woon yaa wuti woon yow rek tey yow rek fa Sëriñ Bamba yaay ki waral satulil ki li jëf ma ku ne naan sa waay waaye dem ba xiise Bamba moo jël gaal gi cooli lamb yi naata ku ne naan sa waay waaye dem ba xiise Bamba moo jël gaal gi cooli lamb yi naata ku ne naan sa waay waaye dem ba mu diise Bamba moo jël gaal gi cooli lamb yi naata ku ne naan sa waay waaye dem ba mu diise Bamba moo jël gaal gi lu tar ni moro karbaay wallaay ki séeréer ni woon yàlla rek ay bulaaje coowi lamb yi naata ku ne naa sawaay wallaay waaye dem ba ni sumba ma jël gaal gi man julit yaa ngi Masaalikul Jinaan sago murid yaa ngi Masaalikul Jinaan damal julit yaa ngi Masaalikul Jinaan sago murid yaa ngi Masaalikul Jinaan Dakar yaa am saas Masaalikul Jinaan musal na laak seytaan Masaalikul Jinaan fu Bamba jaar ñuy raas Masaalikul Jinaan barkeem ba raw nay xaar Masaalikul Jinaan saxaar ga dee kendal Masaalikul Jinaan jawal Dakar ci na Masaalikul Jinaan digal sabab nay tooñ Masaalikul Jinaan liggéey ba jot na waay Masaalikul Jinaan wa bi tutuy laylati Masaalikul Jinaan bi shahri mooy waati Masaalikul Jinaan iza zakartu zalika Masaalikul Jinaan ma bi ta yàlla fay Masaalikul Jinaan dana la way bañe ba xam ni doo fi maas waaw dana la way bañe ba xam ni doo fi maas waaw ba yàlla mi
Masaalikul Jinaan moroomante woo borom Masaalikul Jinaan moroomante woo borom Masaalikul Jinaan dama la way bañe ba xam ni doo fi maas waaw waaw ba Yàlla ni tege njayam ma kenn jëgul waaw waaw moroomante woo borom Masaalikul Jinaan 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 jumaa ji mat na Yàlla fay na la mbiram yonent bi beeg saaba yi de ahlu Badar waaw wali wi xutbu yi murid yi waaw deseetul payoor ko am yaa ko teral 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 ajal tawar Ndakaaru Mbàkke yu sagay waaw jëli na jumat nga sax la ci yoon doxal waaw bu geesul ndigal la sëriñ bi gërëm na la bu geesul ndigal la sëriñ bi gërëm na la bu geesul ndigal la sëriñ bi gërëm na la bu geesul ndigal la sëriñ bi gërëm na la leeru ko sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle waaw yow mi leetu mi war Ahmadul Xadim sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle waaw yow mi leetu Ahmadul Xadim sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle yow mi leetu Ahmadul Xadim sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawle waaw yow mi leetu Ahmadul Xadim Yàlla ne wi xet ku yandi wallu yaatal tugal bi wala ñépp dem safaay sëriñ bi man dama fi gisul fii sa waaw yow mi leetu Ahmadul Xadim Yàlla mas di yónni la nit ñi may la ci neex ak malaaka yi warangi yaram ñépp jàlle na sëriñ bi man dama fi gisul fii sa waaw aneexu bis ba waa sawarange yegu teraa gi sant nga leen laa ngi teg safar sëriñ bi man dama fi gisul fii sama waaw yow mi leetu Ahmadul Xadim nañu ko magal waay bëgg te mooy bëgg mu ko ne bis bi safet la bëgg te mooy bëgg mu ko ne nañu ko magal waay bëgg te mooy bëgg mu ko ne bis bi safet la bëgg te mooy bëgg mu ko ne ajana jaagi bëgg te mooy bëgg mu ko ne sant la bis bi bëgg te mooy bëgg mu ko ne nañu ko magal waay bëgg te mooy bëgg mu ko ne bis bi safet la bëgg te mooy bëgg mu ko ne nañu ko magal li bëgg te mooy bëgg mu ko ne bis bi safet la bëgg te mooy bëgg mu ko ne achantu warna waa hildiranga waa hilmutaxaami sigil na la achantu warna waa hildiranga ndeysaan hilmutaxaami sagal na la moo mel ni baayam waaw tabak ni maamam waaw boole saayir ak baatin waay achantu warna waa hildiranga ndeysaan hilmutaxaami sagal na la waajal ki yow la ta neppi fa waaw xalu li leer ci yoon wi leer laay accanatu warna waa muy bi yow la hilmutaxaami sagal na la xalifi ki moom ba seefi rap waaw yaa jëppe daay li jëfal ku ne laay accanatu warna waa muy bi yow la hilmutaxaami sagal na la yaa fees ci xol waaw taf kër yi ngi waaw taru toogaay uf ñëpp yi accanatu warna waa muy bi yow la hilmutaxaami sagal na la ku ne bëggoon naan sa jëm jee ñëpp ñëppay ñaan sa doxinam la
tool jur gi suur nañu te jaaroo di bool mu yëpp yeewoo musu day xam di gën toppal sëriñu bee woor mooy mooy bu gën mu yëpp dafay yeewu tax am yërmande utonte ku ko woote mu jëlale soxna bari bul taxa sa sang bee yàlla murid yi ak jàngale yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee yaa di murid am nga ngërëm ñépp la naw Saaliw bi lee yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee yaa sellu waxin taaru jëfin saagam sa fërin murid bi lee yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee fonk gone nekk ku la mag boobu ku ne cër yaa nangu dogal yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee mbég nga saxoo dee nga saloo jàmm ci yow ak cant ba foo yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee siis du murid may du murid may du murid bokkul ci lee yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee sañ sa murid sol bu joti yoru xasaayid kafir goro yaa di murid waaw waaw am nga ngërëm ndeysaan ñépp la naw Saaliw bi lee lii ku ci nekkul ay ku ci bokkul bu ta noppee ñoo ngi ci lee lii ku ci nekkul ay ku ci bokkul bilaay maa bu ta noppee ñoo ngi ci lee lii ku ci nekkul ay ku ci bokkul bu ta noppee ñoo ngi ci lee lii ku ci nekkul ay ku ci bokkul maa bu ta noppee ñoo ngi ci lee ko ci nekkul ay ko ci bokkul bilaay maa do ta noppee ñoo ñaari tune xel du ca sañ ndax ceele im na xalaat ya moo di ñëw na indi feeñal ya ko ci nekkul ay ko ci bokkul maa do ta noppee ñoo ñaari tune Ahmadu Yàlla cey yer dafa naar ba cey war na Tuuba cey wana Bamba ko ci nekkul ay ko ci bokkul bilaay maa do ta noppee ñoo ñaari tune doon muri tey chance baa du ndimbal na cey mi xam ni ba ber la fay nga fa Yàlla ko ci nekkul ay ko ci bokkul bilaay maa do ta noppee ñoo ñaari tune Ahmadu dam la sala ci dunya te Allah jàmm la waa mbete la féete la Ahmadu dam la sala ci dunya te Allah waaw jàmm la waa mbete la féete la Ahmadu dam la sala ci dunya te Allah jàmm la mbete la féete la Ahmadu dam la sala ci dunya te Allah waaw jàmm la mbete la féete la yaa di ko du Madina Ahmadu dam la sala ci dunya te Allah jàmm la mbete la féete la te lu muy rëy te dañu commencé gëm Yonent nangu mbiram sa dëgg la dëpp ngiram Yàlla gërëm Ahmadu dam la sala ci dunya te Allah jàmm la mbete la féete la tooli wurus yang fii ci sunum réew oo jamaa pétrole dëkk noos ya xaadi may pexe Ahmadu dam la sala ci dunya te Allah jàmm la mbete
sago kile di kanam yen sago ay sago ya ya sago kile di kanam sago ay sago ya ya di kikam sago kile di kanam ya sago ay sago tani kukam sago dam ya di ligam sago ay sago dama ne ana ñu Serigne Saliou Sagal ci jamono wo bi ngeen tuk ana ñu Serigne Saliou Sagal tuk leen yow yaa di ki ko am sago kile di karanda billahi sago ay sago yow yaa di ki ko am sago kile di karanda billahi sago ay sago pintan di ko am sago Gordo fate teranga mo amor ko may wa wayje kamena do je khasanabe makayami rugula yengatu badu te tijara satalana greka ajar fecha rugula yengatu badu te tijara satalana greka ajar fecha rugula yengatu badu te tijara Santalana kaware ajar fechal rugule yangatu halbadu teacher Santalana kaware ajar fechal santo siribi santo dayana dafanta koiwa ajar fechal dafanta koiwa ajar fechal dafanta koiwa ajar fechal dafanta koiwa ajar fechal Mano
salaamaaleykum mbokk yi mi ngi noonu kenn dootu ko laajte sama secret la woon waaye dinaa leen ko mujj wax bu leen ci xaabaabal nag waaye dinaa leen wax Cité Mixa la garab bu baax gaa ngi nii di dooley góor extrait jeex na ci kër gi dooley góor moo ñëw ngir góor gi mën a góorgóorlu ndax ku ne xam ne ni say dëkkal la ak dëppoo surtout dëppoo ga macha allah muy garab goo xamante ni ñu ngi ko defaree ci meññeefu réew mi gis nga bokkul ak yi niy dëbb di la ko jox moment bi ngay sëy nga am dara boo ca paree pare ci bokkut ak boobu bi original la vitamine bi mu lay jox ngay soulager wu mën a def rek autre chose la par rapport ak lii parce que ku ne xam na ni bala nga wax la sëy kon vitamine ndax nit ki buy sëy ay vitamine la mooy def bu vitamine yi ñëwaatul ci lay lompoñ dooley góor nag ñëw ci joxe ci lu am solo numéro bi mi ngi noonu ma bindal leen ci suufu vidéo bi xool leen ko taw woote gaaw daw ci jëm ci li muy manqué bari na lu ma defar mu jeex ndax ñi koy bëgg waaye dinaa leen promouvoir macha allah ndax dama nekk ci promo ndax koor bi xam nga ni ku wax koor wax defal yàlla ba nga seede dooley góor daa jara seede ñëw leen ya rasul salam alayka ya habib salam